بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء محمد رسول الله
taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan ci yàlla nañu yàlla boole jéggal, di ñaan ci barke borom Tuuba liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ni ci suba ba léegi ñoo ngi ko tàmbalee ci njàngum alxuraan ba fii ñu toll, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu lépp addiyee Sëriñ Tuuba, mu dottil ñu ko ay xéewal tasaare ko ci ëttu kër gi ak këru mboolem jullit ci barke borom Tuuba. di yëkkati suñu kàddu ci turu sëriñ Mbay Kan mii nga xam ni moo nekk sama wet, ginnaaw bi ñu dalalee kii nga xam ni mooy suñu sëriñ te nekk suñu biir muy sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke, ñu di ko ñaanal suñu boroom bàyyi ko suñu kanam, defal ko fan wu gudd woo ànd ak barke, musal ko ci am ndog ci barke borom Touba, ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko way juram wu tedd wa sëriñ Abdul Xafoor ak maamam ju tedd ja sëriñ Touba, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. di ñaan yan bii nga xam ni moom la yanu di ko liggéeyal sëriñ Touba, di ko liggéeyal lislaam, ñoo ngi ñaan yàlla na ko sëriñ Touba téeñul yan bi. sëñ Moustapha, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu suñu xalifa di suñu mag muy sëriñ Mbay Kan mii, nee na mi ngi lay nuyu di la siyaare, waaye di siyaare suñu sëriñ bi nga xam ne moo nekk sa wet muy sëriñ Sidi Mbàkke, moom it ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko ñaanal taxawaay bii nga xam ni moom la taxaw sa wet ngir jàppale la ci liggéeyub Serigne Touba bi, jàppale la ci toolub lislaam bi, moom it ñoo ngi ñaan suñu borom dëral ko ba suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. di santit mbooleem koo xam ne suñu borom dogal na ngay njabootu Serigne Moustapha Imam, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci turu sëñ Mbay. xam naa mu mel ni kàddu ren gi moom dina xaw a doy waar lool, ndax yéene ji nga xam ni am nañ ko ci bis bii te fi ñu toll ko sunu jëwin ji mënul génne ci aw làmmiñam, man mii di waxit ma lott ci di ko génne, kon ñoo ngi ñaan lépp luñ fi génne nañu xam ne azaka kay wax la, waaye li ñu bëgg a génne lépp mënuñu koo génne, waaye ñu xam ne donte genn kàddu lañ fi yëkkati te nit man koo taataan ngir déglu ko, na la wér ni loolu doy na sëkk ci ñun walif jëmm ji nga xam ne moo toog suñu biir muy sëriñ Moustapha Imam. kon sëñ bi ñoo ngi lay dalal ci taxawaay gii nga xam ne taxaw nga ko ci njabootug Baay Aliou Kan gii, ndax suñu wayjur wakat na mu ànde woon ak sëriñ Abdul Xafoor bañ demee ba gisatul ko ci saayir, taxaw nga taxawaay bu mat sëkk ba xamatun sax ndax suñu wayjur wi bàyyi ko na fi wala déet, ci jàppale ñu, ci fonk ñu, ak bis bii nga xam ni saa su dikkee bu ñu dikkee caari moom wax ji genn la, mooy gàmmuk caari moom fu ñu ko waajale ba génn ca moom bis bi ci topp rek mooy nganuk Baay Aliou Kan gii. kon bu yàlla dogalee nga ñëw
ànd ak njaboot gi yépp ànd ak taalibe yi ñëw fii yendu ak ñun ca suba ba léegi nga nekk ko ak ñun di saafoonte ak ñun kon sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke ñoo ngi la koy ñaanal waaye it sëñ Mbay mi ngi wax ni mi ngi sant mboolem koo xam ne suñu borom dogal na nga nekk ci gox bii mu mel ni nag dañ ciy jiital kii nga xam ni bu ñu amee xewu bànneex wala ñu am xewu naqar moom mooy taxaw muy sëriñ Matar Gueye Baye Matar ñoo ngi koy sant ci turu sëñ Mbay ndax wax dëgg yàlla taxawaay gi muy taxaw ci lislaam ci dëkk bi rawatina fii ci kër gi sëñ bi loolu faaw ñu di la ko seedeel waaye mel na ni ñu ngi sant tamit Baye Assane Diop mi nga xam ni wëllëreew suñu wayjur wi la woon nga xam ni boobu ba léegi moom it lépp lu ko war mi ngi koy def ak mag ñi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom mu mel ni bu ñu tuddee ñoom ñaar ñooñu yóbbaale na képp koo xam ni daa nga ànd ak Baye Aliou Kane waaye sëñ bi ñu ngi yëkkatiwaat kàddu koo xam ni mi ngi jëm si kii nga xamante ni moom it suñu borom dogal na suñu kilifa la muy Serigne Dour Ndiaye mi nga xam ni mi ngi bàyyi ko ba ngumba ngeewul ndax bi mu dikkee kat laa ne ko ñun kat lii ñuy def daanaka dañ koy def ci ndigal rek waaye boo teewee moom mel na ni amatuñ fi kàddu mu ni ma lépp loo xam ni war naa koo def yëkkati wan naa ko teg ko sa loxo noo ko defe rek baax na kon sëriñ bi ñoo ngi lay yëgal ni sëriñ Mbay nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ci jàpp gim ñu jàpp ak taxawu gim ñu taxawu ndax bokk na ci ñi nga xamante ni suñu wayjur wi dañ ñu koo dénkoon te taxawaayam boobit mën na sëkk waaye di santit kii nga xam ni mooy suñu taaw bu jigéen muy soxna Maguette Kane nga xam ni buñ ko tuddee yóbbaale nañ képp koo xam ne ku sant kan la te nekk ci ginnaawam ndax wax dëgg yàlla jigéen la de waaye jigéen la joo xamante ni taxaw na taxawaayu wayjur wa kon mu mel ni sëriñ bi sëñ Mbay nee na mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ay magam lan waaye di sant mbooleem ñi nga xam ne it ay rakkam lan te ñu bokk Baye Aliou Kane waaye di santit ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu doon ay dëkkandoo mbooleem dëkkandoo yi ñi fi nekk yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye di ñaanalit suñu wayjur wi nga xam ni moo nekk ci biir muy soxna Jaal Fall sëriñ bi ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanalal ñu ko mu yàgg fi lool ndax kat wax dëgg yàlla mook suñu wayjuree ñoo daan ànd kon moom mii ñu fi dese ñoo ngi ñaan Mbàkke nga ñaanalal ñu ko mu yàgg fi lool ba yéene ji mu am ci gunge ñu waaye liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom bàyyi ko fi mu gunge ñu ba ca kanam a kanam waaye di santit kii nga xamante ni mën naa ni jarbaat la ci kër gi wala doom la ci kër gi muy Serigne Pape Fall Mbay moo ne ma na nga ko sant bu baax a baax a baax muy doomu Samba Fall moom it wax dëgg yàlla taxawaay ba wayjur wa taxaw woon rek moom la taxaw kon bu yàlla dogalee bis bii mu ñëw ànd ko ñun bàyyi ay yitteem bàyyi yëpp ñëw yendu si fii nekk fi kon loolu it dinañ ko sant bu baax a baax a baax ci turu Mbay Kane waaye di santit kii nga xam ni ñii nga xam ni ñooy waa groupe bi nga xam ni mooy groupe bu Baye Aliou Kane muy sët yi ndax ñoom ñëpp dañoo takkatoo rabbaloo doon benn say fas yéene fa wayjur wa nekkoon ñoom ñu teg fa seen tànk kon bu yàlla dogalee ñoom ñëpp ñu àndandoo dajale seen alal sëñ bi ñëw yëkkati ko jox ko sëñ Mbay mii ni ko ñun kat ay sët lañ waaye danoo bëgg nga defal ñu ko ci bisub Baye Aliou Kane bii di suñu maam loolu wax dëgg yàlla dinañ la ko seedeel kon Mbay mi ngi leen di sant di leen gërëm di la xamal ni la wax dëgg yàlla ñu nangu ak kilifteef leen kon Mbàkke nga ñaanal la ñu leen ñu yàgg fi lool doon ay mag doon ñoo xamante ni maanaam ñuy amal njariñ lislaam lan kon mu mel ni xam naa kàddu yi moom mi ngi bëgg a gudd waaye sëriñ bi kàddu gii may mujjee yëkkati maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax mooy nga ñaanalal ñu suñu mag ji nga xam ni moo ma doon yëkkatiloo kàddu yi mooy sëñ Mbay Kane mii ndax famille bi maa fi gën a tuuti maa fi gën a nekk xale bi Baye Aliou Kane nekkee fii da leen a dajale ban ñëw mu ni leen Mbay bu fekkee da ngay jooy ma bàyyi kàddu gi mu mel ni Baye Aliou Kane daa toog fii dajale njaboot gi sëriñ bi sëñ Moustapha
ni leen barakan mii day mook Seex Mbàkke mii dénk naa leen na ngeen leen jàpp na ngeen leen fonk Pa Aliou dem na ba ak mujjëm ak tudd bu amee danaan dem leen wooyi bada lu xew mu ni dem leen wooyi bada te ñi fi nekk ñëpp ñoo ma mag maa gën a doon tout tànk ci famille bi waaye ba fi Baye Aliou jugee ak léegi lépp lu ñu war a def ba caari mbawar gii ñu mujjee ñëw keroog maa ngi moom mii lépp lu ñuy def ci famille bi moom mbaykan mii danaan woo leen bada muy màgget kan muy ñëpp lu ñu wax rek danaan woo leen bada amul lu muy wax amul lu muy def kon bu yàlla dogalee loolu mu yëkkati ko muy cër boo xamante ni cër bu rëy ci man la te ni mu ko bëggee mënuma ko Mbàkke may lay ñaan nga taawul ma ko ba ñoom ñi yéen a jëm ci am wayjur wa yéen a jëm ci am mu def ko ndax suñu wayjur wa kat di Baye Daouda Kane daa yëkkati woon ab cëram yëkkati lépp jox ko kii nga xamante ni moo doon Baye Aliou Kane moo yoroon kàddu kër gi moo daan doxal moo daan def lépp kon buñ demee ba tey famille Kane lépp lu ñuy def man lan cee jël jiital te ma am ci ay mag am ci kilifa am ci lépp sëriñ bi loolu dinaa la ko seedeel waaye mbay nee na nga ñaanalal ko rakkam yi nga xamante ni ñooy suñuy mag te yàlla dogal ñoom it ñu nekkuñu fi te nekk bitim réew nga ñaanal leen fee ñu nekk ñu bokk ci milliardaires yi sëriñ Touba yi ndax kat wax dëgg yàlla ñu jàppale famille bi lan waaye ñu jàpp mbaykan mii la muy sëriñ Daouda Kane ak sëriñ Gàdd Kane ak sëriñ Ousmane Kane ak mbooleem xale yi nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñëpp ñoo ngi fii ci bitim ñii ñoo ngi bitim réew ñii ñoo ngi ci biir réew mii fépp fu ci waay nekk ba ñi ci nekk Dakar ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yéene ji genn la mooy fexe ba say wi nga xam ne moom la fi suñu wayjur yi bàyyi woon ñu fexe ba say woow bañ a tas kon Mbàkke loolu dinañ la ko seedeel waaye di sant mbooleem dëkkandoo yi fi nekk yëpp kenn ku ci nekk bis bii bi mu ñëwee bàyyi nga sa yite yëpp ñëw jàppale ñu ci bis bii ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi mbaykan mi kon mbay mi ngi leen di sant ñëpp ndax kenn ku ci nekk buñ jëloon kàddu gi jox la ko di nga fi wax loo xamante ni daanaka mën na noo fanaanoo nii waaye mu mel ni dafa xat te sëñ bi tamit nekk ci ay yitte moo waral kàddu yi nga xam ni mënul ñàkk ngir ñu jox ko faaw ñu jooxal ko ngir sëñ bi ñu mën laa seedaloo loolu waa jàkka ji tamit sëriñ Mbay mi ngi leen di sant mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp loo xam ne lu ci dëng la sëriñ bi na nga xam ne ci man la waaye moom mii nga xamante ni mooy suñu jëwriñ di suñu lépp kàddu yi ma yëkkatiloo woon moo gën a mat lii kon maa ngi jégalu bu baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw sëñ bi sëriñ Omar Gueye mii nee na mi ngi lay seedeel ay kàdduy cant yoo xam ne mi ngi jëm ci mbaykan mi ndax nee na kat bis bu yàlla sàkk dina yëkkati warga ak suukar di leen ko jox ñu di ko xiim fee ñoom ñëpp ñu di ci xéewlu kon nee na loolet bu yàlla dogalee mu di ko jëf ci alalam di ko jëmale ci ñoom nee na mi ngi lay sant mi lay seedeel cant googu di ànd ak waa koñ bi yëpp rek ñu di ko ñaanal suñu borom defal ko lu kawe njortam ci barke borom Touba. xam naa mu mel ni it maa ngi jéggalu bu baax a baax waaye xel rek mooy fattu ñoo ngi santit njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gii nga xamante ni moo nekk suñu biir muy suñu sëriñ maam Saliou Fall moom it ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax di ko nuyu di ko sant bu baax a baax di ko ñaan taxawaay bii nga xamante ni moom la taxaw ci wetu baayam bi ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko ci lu kawe njortam waaye yàggal fi waajuram wi sëriñ Cheikh Ngunda ndax kenn la ci suñu dëkk bii di Thiès waaye kenn la ci yoonu toolub sëriñ Touba bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan kenn ku nekk mu wax ci làmmiñam Cheikh Moustapha Mbacke imam yàlla na fi yàgg te wér ñuy sant mboolem ku fi teew ndax ku fi teew ku nekk boo làmbee dëndam Sëñ Tuubaa ci ne te bu nu jugee fii kenn ku nekk yaa ngay sowee ci sa sang waaye yàlla dogal na ni tey jii ñun ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi mooy suñu sëriñ ndax tey bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon ci baas bi ci moom lay toog
danay gàttal rek ndax dafa xat te jamono yëpp ci yëngu la nekk. ñuy seedeel mbooloo mi fi teew muy sunu waajur yi toog ak jàngkati xaside yi ak kuréelkat yi ak wëllëre yi ak soxna yi ak sëñ Mbaykan mi ak ay bokkam nañu bokk sant yàlla bu baax. sëñ Mbaykan li muy jooy xolam a fees mu di murit xolam sedd ñu defal ko lu ko jomb te jomb ko mooy sëriñ bi bàyyi lépp ñëw ci moom waaye bàyyi moo ko liggéeyal. fii jamono toll booy roy da ngay roy say wuy jur donte danoo nekkoon ci lu baax rawatina yoonu murit ku fi fent sa yoon it mën ngaa di moom ñi toog taw feex gi mu am mooy loo dégg mu di ko yëngu sosu ko amul dara lu muy kerye day sof rek ak a yeesal ni Seexul Xadim jubloo yonent bi wax ni diine am na ay lëndëm man Sëñ Tuubaa maa jël ay responsabilité yeesal ko ba ñëpp mën cee jariñu waaye foo digg mu teg fa ab tànkam du bëgg-bëggu boppam du intérêt ay jeexital yu wuy juróom lay yeesal ngir sàkku ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa saa yoo ko déggee póotu wuy juróom moo ko sanc boo ko déggataa feneen Poroxaan la te sëñ Basiru lañ ko joxoon mu nekk fa imaam kon moom amul dara lu mu sof yu baax yooyu nag day wane ni lu mat di jàngat la ci boo amee sëriñ ngay xool ci lan lay dégaase boo ko xamul tey murit doo ko fekkee mu toog di nga xam ni kii jaarale nan ko fi ñu ko war a jaarale yoon bi aw yara ki teggin la ak njàng ak jombale sa bopp yenn yi ak fexe ba xam culture yoon wi te yoon wi culture bi mooy rek sëñ Madou ni mu fi def lépp bi mu yëkkatee alxuraan néewunu kenn noppi la ñëpp dañ ni teg te sëñ Tuubaa afaam nu defar li muy defar daa fexe ba téye alxuraan ci loxoom doog a weesaare mbiram kon sëñ Mbay yàlla na la yàlla gën a dollee tawfiix bis bi ñun ñëpp la ko yéene sa waajur liggéeyal nañ ko waaye ku am jom nga waaye nit ku ami teggin te am sutura nga ñun ñi fi teew ñëpp am nañ ci ak bëgg sëñ bi yaakaar ko waaye mbay mi ñëpp dañ ko naw ñuy siyaar mboolam képp ku fi teew yàlla nga daje ngërëmal sëñ Tuubaa ci barke jëmm ji toog ñu nuyu sëñ Sidi mi toog di sunu sëriñ di wëllëreem baax lool yàlla na yàlla guddal aw fanam li ñëpp am la am waaye foo seet foo geestu gis ko ak sëñ Moustapha ñuy nuyu sëñ Cheikh di leerug sëñ bi ab Baay Faal la loo seen sëñ bi di ko yëngu daa xare ne ca kanam ak doomam yépp di nuyu jànkati xaside yi di siyaar sëñ Maam Saliou Fall moom sëñ Cheikh Mbunda di nuyu Seydina Amar Mbàkke mu sëñ Fallu mu sëñ Sam Ndola di nuyu Chérif di nuyu mbooleem ku fi teew te bis bi tax laa jóg diggante yàlla ak mbaykan ak jëmmi sëriñ bi ñuy wax rek ne ñun am nañu tawféex gi nu am nag moo di sëñ bi toog gi mu toog bis bi moo ko jàppal boppam ndax duñ ci waxtaan ak sëñ Cheikh damaa wax ne sëñ bi def ni ko bis yi ngay wut Cees yëpp rek baax na waaye bis bu gën a ñor bisu mbaykan boobu gisuma ko ndax bàyyam ko sonn ci yoon wi la rawatina sama bàyyi te ñoom ñoo ñee di njaboot gi day kenn mënu leen ci addiyee ci kër gi kenn gën leen doon ay jàmbaar te mënu leen a xam seenu siiw dañuy jox ba bale incha allah dem ne màggal bu jotee sax kenn du leen man waaye bu ñu joxee seen addiyee daw nañ kon loolu mooy jëf rek te yàlla tax kon loolu la sëñ bi jëfandikoo ci yow bal defal la lii nga def tey kon sa xol tooy na waaye ñoo la gën a bég fuuf ñuy ñaan yàlla nu yàlla defal tawféex sunu xol sedd na lool ñun nag liñ wax rek amatuñu lu ñuy wax saa yu ñu yëkkee sunu kàddu di wax ci sëñ bi la ñuy wax ndax ñun duñ wax ci kenn amuñu ci kenn ku ñuy wax kenn ku nekk nag fonk nan la sëriñ bu nu siyaare deen la def li sunu jëmm ji waaye temps bi ñuy jël bu mën na def ay marsiya baa na mën a taaxuraan den ko taaxuraanal ndax naw gën ko naw ndax sëriñ moom boo ci bëggee jariñu bala nga koy gëm sax da ngay am ci moom ak cofeel te loolu dal nañu ci moom Moustapha ñu ngi lay siyaare bu baax ndax yow loo am bari na loo xam ne ci kër gi la bi ñuy ànd ak moom di ñëw ci suñu Abdou Khafour mu ñuy téye 6 heures ci man ci fajar ba 6 heures ci ngoon teg na ci mbaar du ñu añ du ñu reer suñu Abdou Khafour di ko wax ay waxi biir yoo xëy maa moom rek ñoo koy fekke waaye yaakaar naa ni tey nu mu mel ci xësidu du ma bett ndax am na ab defar kon yàlla na yàlla guddal sa fan te gën laa taxawu di wax ne suñu xol sedd na guyu sëñ Cheikh temps bi dafa xaw a gàtt
ñu bëgg a jox sëñ Ousseynou si sëñ Ousseynou dañ laa bëgg a jox ndax sëñ bi da laa bëggal boppam ñun ñi sëñ bi njaboote fu mu nuyoo dina nu ana sëñ Ousseynou naara sëñ Tuubaa ñu bëgg rek jox la nga yëkkati nit ñi xam ni sëñ bi sa wëllëre la te bëgg na la ngir sëñ Tuubaa waaye temps bi dafa xaw a xat te dafa am ñaari barab yu sëñ bi war a jaar ñu bëgg nga tënk rek jàppale ko ba boo waxee nga tënk wax ji ndax dañoo bëgg bu yeewi ko sëñ Cheikh mi moo fi daj ñu def fi ak jànkiti xasida yi wéyal bis bi ndax bis bi bisub sëñ Mbay Kana te bu sëñ bi paree ñun duñu noppi dañ fiy bàyyi mu ñaanal ñu toog jànkiti xasida yëpp a ngi fi kon jugal rek ñu jox la nga yëkkati ay kàddu sëñ Xaadim Fall moom Cheikh Moustapha Mbacke imam mu ngi nii toog ak sëñ Cheikh Gueye xasida sëñ Medoune alxuraan ji neex na lool yéen ñii kuréel nag maa ngi yéen ñu bokk kuréel bi dinaa leen tudd kenn mënu leen da ngeen ne si sëriñ Sidi ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax dégg nga Mbacke Balaye sa waaw di siyaare dégg maam Saliou mii toog moom sëñ Cheikh Ngounda Fall dégg nga baax lool dégg nga di siyaare tamit sa cheikh yii dégg maam muy sëñ Modou Cissé mii dégg nga ak mbooleem ñi nga xam ne dégg maam ñoo fi nekk sëñ Moustapha Seck jànkat yi bu ñu tuddee sëñ Moustapha Seck daanaka da mel tudd nañ népp du dëgg sëñ Mbaye ah noo koy sant noo koy gërëm noo ngi sant mboolem kilifa yi fi nekk ñun daal nun li ñu xam mooy Serigne Moustapha Mbacke imam Porokhane bi mu ñëwee Thiès gii daf noo yokk barke Cheikhul Khadim ba muy ñëw Thiès gii fekk fii sëñ Modou Cissé ca daara ja ñoom sëñ Cheikh Mbacke ne fi dégg nga liggéey bi nga xam ne dégg maam moom lañu fi defal kenn ku ne ku yokku xam nga ku yokkul xam nga saa bu fi ñëwee nu yokk saa bu fi ñëwee nu yokk kii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke yàlla def na muy doomam waaye dégg nga lépp lu kuy wëllëre way juróom bii mbaa di taalibeem mbaa di xaritam ak kum mën a doon sëñ Cheikh Mbacke jàpp na la dégg maam jox na la cër bi mu la war a jox dégg nga te moom way juróom bi mu fi nekkee dégg nga muy sëñ Abdou Khafour yàlla na yàlla dolli leeram tax ñu ci barkeem billaahi wallaahi masta wane boppam ak li mu am moom Moustapha dégg nga waaye jikkoy turóondoom rek la yor dégg nga kon sëñ Cheikh Mbacke mii yàlla def ni mu ko waxee muy Baye Fall boo xam ne bi tey ji dëkk bi ñëpp dégg maam xam nañu dégg maam kan mooy sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ imam mu sëñ Abdou Khafour moom sëñ Moustapha Mbacke ndax lan liggéeyam ak yaatalam ak bëgg dégg maam maamam Serigne Touba sëñ bi dolli gi mu gën a dolliwaat mooy dégg nga mu jël sëñ Moustapha Haydara mii di ab sérif dégg nga way juram ñu nangu dégg nga moom mii dégg nga mu ñëw jébbalu ci moom mu seexal ko ba pare tegal nu ko dégg nga fee ci aslem caali tey ji mbooloo mi mu am mu dégg nga moom sérif dégg nga tubaarkalla kon mu ngi gën a yaatal liggéey bi kon noo ngi leen di sant te lu fi am sëñ bi dégg maam dinañ ñu woo daan ñuy wax ñu ànd kook ñoom kon ñun duñu guddal wax ji ñun daal li ma lay xamal ne mooy sant nañu bu baax a baax sëñ bi sa ñëw bi fii dañuy ñaan yàlla yàlla na doon téeméeri at yu tàmbalee tey te ku fi jógee ku ne yàlla na yàlla faj sa aajo ba nga yëg ne yàlla faj na sa aajo te ku fi jógee barke borom Touba di nga xam ne dégg nga yokku nga lii maa leen ko wax kon su ko defee maa ngi jéglu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ah waaw sëñ bi waaw sëñ bi nag yàlla daa def fu ma ko mas a fekk dama koy bégal waaw te mbég mi waaw kay wan yow tàmbali nga waaw kay sëñ bi daf ma ne ndax fàtte nga ginaar yi waaw sëñ bi xam nga ne dégg nga sëñ Fallou Mbacke daa yore woon soxna Mati Mbacke soxna Mati Mbacke moomu daa nekk ci këram sunu baay bu baax ñëw indi ko fiile ganaar ganaar ay tëng yu mës mës xam nga ginaar tuddul ginaar gën a aar la tudd loo ko gën a lekk rek dégg nga maam mu gën laa aar ndax dafa am dégg nga 8S ak benn P mooy suqi soode saaf ak piqué buñ la servee nga soos sàq mi seeñu secret loolu ñaan mu nangu waaye dama bëgg sunu aajo faju ñun ñëpp te aajo bi faju mooy ñun ñëpp ñu xool sëñ bi su ree rek sunu aajo faju sëñ bi man waxaguma de sëñ bi
waaw ma wax borom sëñ bi sax gi ngeen moom a indiqué waaye sëñ bi bis nga cantu ren gi xam nga lu ma jox mooy keroog dégg maam bi sàcc bi di sàcc biir kër ga dégg nga te lamp bi di tàkk dégg nga bi lamp bi tàkk xam nga lamp buy tàkk arrangé bu sàcc bi daal di gis benn contact rek daal di waaxu ba ci contact daal di ne ko tay ndeke machine walukaay bi la kër gi yëpp di riir ñëpp ku nekk naan ko lan la sàcc bi ne leen rang leen rek di laa leen wala yéen ñëpp te kenn du fay 3 heures du matin su ko defee ngeen baal maax ndax damaa bëri kees mën wax ci boobu mbooloo salaamaaleykum wa rahmatullah kon sëñ bi ree na kon aajo yëpp dana faju waaw nañ indi aajo yi nag waaw sëñ bi ree na aajo yëpp dana faju jërëjëf Baye Ousseynou Sy naaru borom Touba mbooloo mi mu mel ni nag dafa am lool sëñ Bay bul sori sëñ Bay kan nan ma ko wool mu bañ a sori dafa mel ni dafa am lool at mu jot Serigne Cheikh def ko yëkkati ko muy addiye joo xamante ni da koy jébbal Serigne Mbay kan jàmbaar yi Cheikh Moustapha imam Mbàkke mu baax mii taxaw sëñ Mbay ñëwal taxaw nii loolu mooy ndigal li sëñ Alaaji sëñ bi nee na nga jóg teraa nga bët nga dindi mbuus mi dindil mbuus mi sëñ bi nee na nga solal ko mbub mi ñëpp gis ko muy ak yëkkati koom ba faaw waaw ñaareel ba Serigne Cheikh Kane nataal boobu ci gannaaw Serigne bi nee na nanu ko solal ñëpp gis ko waaw ndeysaan waaw teraanga bët Serigne bi nee na nanu ko wane moom sëñ Mbay Kane nee na teraanga bët kon nanu ko wane waaw tàllal la mbub mi ci kaw bu mag bi barke borom Touba ndeysaan cey sëñ Touba labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al aqlaaqi ma ajaza al kulla kenn du sëñ Touba waaw ñëwal nga wan ma ko man doxuma ba gis ku mel ni Cheikh Moustapha ku sopp Cheikh Moustapha imam ne mi ñu màggal ko Cheikh Moustapha imam yaay sunu wasila ku am ku mel ni ñëwal nga wan ma ko man doxuma ba gis ku mel ni Cheikh Moustapha ku yaakaar Cheikh Moustapha imam jugal ñu màggal ko Cheikh Moustapha imam wat naa ni kenn bañu la ku way ma way la ku wayul ma way la ndam rek laa ci jëlle yaay sunu wasila ku way ma way la ku way ma way la ku wayul ma way la ndam rek laa ci jëlle yaay sunu wasila jërëjëf Serigne Cheikh Sarr moom Cheikh Mourtada Mbacké moom Serigne Saliou mu mel nag ni teraanga ji ñu seen njabootuk Serigne Cheikh Aliou Kane gépp ñoo ko maase yëkkati jox ko seen jëwriñ Serigne Mbay Kane mu joxol leen ko Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Moustapha Mbacké imam yàlla na fi yàgg tëgër Serigne Cheikh jógal taxaw sëñ Mbay ndigal li mooy yow it nga yëkkati ko jox ko ko ñëw leen nii waaw kan la sëñ Mbay wax Serigne Dun Njaay teraanga ji Serigne Mbay joxaat na la ko borom gumba ngeewul xam naa ko bu wér a wér fu nuy jàngee lu jëm caari mba war a koto bu ñu gaaree oto bi moo soxnaam teraanga ju ne dañ koy defal Serigne Moussa Seck lépp ngir lan sopp Serigne Moussa Mbacké imam xam nañu ko bu baax a baax waaw cey Sëñ Touba
waaw dañ ni ndigal li mooy na photo bi jàkkaarloog sëriñ bi ba noppi nun donga yi nuy door a xool waaw sëñ Ousseynou si naaru borom Touba jërëjëf sëñ bi dégg na cey la ilaha illallah waaw waaw jox nga sëriñ Seex ku mu bëgg ku mu gëm waaye ku mu yaakaar ku mu wóolu jàmbaar jàngi borom poroxaan coono bu nekk daj na ko poroxaan waaye tey day ku ne xam na ni la sëñ Touba wax rek nabbahtukum maan ku daj coono rek jariñu waaye ku dajul benn coono doo jariñu mukk de waaw waaw nañu ko yëkkati ñëpp gis ko góor ga dëkkoon fa daaru kan dootu nu laajte moo di kan ci kër Sëriñ Abdu Xafoor ku dëkkoon te am xorom te sëñ bi wan ko baatinam moo tax mu laq ay ngërëm fa kër Sëriñ Abdu Xafoor wa jaal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara bu baax ci kàddug sëriñ bi ñu lottu ci lool ci yëkkati ko xëy na waaye ndigal liñ ci am woyefal na ko ci ñun sëriñ bi mi ngi nuyu mboolem ko fi teew di jaare ci nuyoo boobu ak ziyaar bi sëriñ Mbay Kan ak njabootuk sëriñ Aliyu Kan gépp moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu seen mbokk yu baax yi nga xam ni bàyyikoo nañ ci barab bu nekk ñëw teew fii ngir yàlla ak jëmmi bis bi ak dikk gi nga xam ni sëriñ Moustapha Mbacke imam mi ngi ko fiy dikk mi ngi nuyu itam dëkkandoo yi nga xam ni ba ñu déggee bis bi ba léegi kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ñëw ànd ak njaboot gi gën leen a bëgg sax li ñuy def ci mboolem taxawaay yu am solo yi nga xam ni taxaw nañ ko fi mi ngi nuyu itam imam yi dëkke fii ci barab bi di leen ziyaara bu baax warta jiital kenn teg leen ci waaye ñoom la jiital mi ngi nuyu itam kilifa yu baax yi fi teew yëpp moo xam sunu wajur yi toog la wala sunu wajur yu jigéen yi toog ñoom ñëpp mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara nee na mboolem ñi fi teew ay wëllëreem lañ ay xaritam lañ te kenn ku ne bu waxoon lim seq ak yow nga jàpp ni moom rek la fi am ndax dëkk bii day ab dëkkam nit waa dëkk bi jàpp ko fonk ko ba képp kum fi am ñu jàppe ko noonu fonke ko noonu kon mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara mu wax ne nag bis bii bisub sant yàlla la ndax Sëriñ Aliyu Kan da doon ku taalibe boo xam ni dafa jël léppam jox Sëriñ Abdul Xafoor jëfal ko jëf ji dox diggante ab sëriñ akub taalibe jëf ju kawe njot yoo xam ni Sëriñ Abdul Xafoor gërëm na ko ci ndax ba muy metti la daa jóge caari Mbawor di nduggi ngumba di dox ak tànkam di dem ak ñëw di ko andi ngir lañ fa war a jëfandikoo te ku ne xam na ni diggante caari ak ngumba lu mu gàtt-gàtt mën na fukki kilomètre maanaam mën na 10 kilomètres te loolu pëstéef la te jamono yooyu bokkut ak léegi metti woon na loolu te yeneeni coono ya fa nekkoon yëpp itam mu nangu ko woon a muñ te ànd ko si ñëpp ndax jamono jooju ànd ak ku mel noonu yombut ndax booba waruwaay amut yi am yu bare bari amut waaye liggéey boobu mosu cee dellu gannaaw ba bi ñu noppee gis sëriñ Abdul Xafoor sëñ Moustapha nee na mu ànd ak moom lépp lu mu doon def ak sëñ Abdul Xafoor da ko yokk ci seen diggante ba tax na gàmmu caari gii sax nee na sëñ Aliou Kan moo ko ci soññi taxaw ci temm ngir mu dekkal caari dekkal gàmmu ga tabax daara ja taxawal jumaa ja ba nee na naal yi am caari yëpp ak taxawaay yi fa am yëpp nee na gannaaw yàlla mi ngi jaare ci sëñ Aliou Kan kon loolu taxawaay la bu am solo nee na loolu itam yëmu ci waaye jamono yu njëkk ya nga xam ni moom lañ daan dem Poroxaan nee na moom rek mooy gan giñ daan njëkk am moom lañ njëkk am ci gan daanaka moo leen daan taxaw di leen dimbali di ànd ak ñoom
nee na loolu itam da koo ànd ak soxna jaal mii di waajuru sëñ Mbay Kan waaye taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne sëñ Aliou digganteem ak sëñ Abdul Xafoor ànd na ak moom ci ngor ak ci jom ndax daraam fekkewu du dooleem du alalam mu jël ak njabootam yépp itam jébbal leen sëñ Abdu daanaka daraam génn ko loolu itam bi mu fi bàyyee njaboot gi sëñ Mbay ak njaboot gi te xawaay boobu dara desu ci ndax sëñ Aliou mënoon na fee wane gannaaw ñoom ñu deltu gannaaw ci seeni jéego yañ waroon a dox seen diggante ak sëriñ bi waaye nee na la seen waajur doon dox de nee na dara manqué wu ci seen diggante te loolu jàpp guñ ko jàpp ak sàmm guñ sàmm loolu moo andi ba sëñ bi di yëkkati ay tànkam at mu jot di ñëw fii ngir ñëw gi mu fii ñëwuk feddali kóllëre la waaye ñëw seet si koo xam ni dafa liggéeyal sëriñ Abdul Xafoor sonn ci kër sëriñ Abdul Xafoor waaye njaboot gi mu fi bàyyi it téye liggéey boobu sàmm ko seen diggante ak moom moo tax nee na ñoo ngi leen di sant waaye itam moo ngi leen di ñaanal nee na mi ngi ñaanal njaboot gi yàlla sàmm leen te aar leen te yokk leen ba lépp luñ bëgg ci seen diggante ak Serigne Touba te jaare ko ci moom yàlla defal leen ko ca na mu gën a jàppandee ci ñoom Serigne bi nee na ñi fi teew ñëpp itam bu fekkoon du xataayu waxtu yi ku ne mënees naa jaar ci sa tur tudd la wax li nga séq ak moom te bu boobaa buñ ko waxee day mel ni yaag moom yéen li ngeen séq ko kaneen ndax ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am na lu dox seen diggante waaye nee na mi ngi sant bu baax Serigne Cheikh Mbacke imam ndax nee na taxawaay yu am solo yii muy taxaw yëpp rawat na fii ci Thiès nee na lu mu ci mën a doon moo ko sant ci biir réew mi ak ci bitim réew te nee na la lu mu ci doon séenu ci taxawaay yooyu rek sëñ Cheikh def na ci lu kawe njottam nee na mi ngi ñaan yéeneem ci liggéey bi mu liggéeyal maamam yàlla jàppandal ko moom mbooleem ñi mu ko àndal ñëpp ndax ànd na ko mbooleem ay rakkam ànd kook Serigne Bachirou mi nga xam ne mooy kilifaam ànd kook njaboot gi yëpp ànd kook itam taalibe yëpp nee na ci biir loolu itam bu tuddee Serigne Cheikh dugalaale ci na maam Saliou Fall ndax maam Saliou fii la bokk te wax na ko ba tàyyi ni ko yaay suñu bunt ci Cheikh Ibra Fall naka noonu Serigne Alhaaji Samb mii nga xam ne ab taalibe ma nekk fii ci Thiès nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay yu am solo waaye Cheikh Ousseynou Sy naaru borom Touba moom itam digganteem ak moom nee na ñëpp gis nañ ko ci taxawaay yu am solo yi nga xam mi ngi koy taxaw fii ci Thiès mi ngi ko ciy sant bu baax nee na mboolem ku fi teew daal moo xam jàngkatu xasida yi la te buñ ci tuddee Serigne Cheikh Ngounda Gueye mi nga xam ni ci kër gi la yaroo ak Serigne Moustapha Seck mi nga xam ni lu waa kër gi xewle ma nga ca taxawaay yu am solo yooyu ñu ci taxaw nee na yóbbaale na jàngkati xasida yëpp dali ne nag jataay bi moo xat moo tax waaye bu sëriñ bi yewi ko mboolem ku fi nekk di jàngkatu xasida am nañu yéene nga jàng kuréelkat yi fi nekk itam kuréel zikarkat yi fi nekk itam zikar ñu doog a yewi sëñ Badakan mii doon wax léegi itam nga xam ne moo yor kàddu njabootu sëñ Baye Aliou Kane nee na mi ngi koy sant bu baax di sant dëkkandoo yi fi teew di sant mboolem mbokk yi fi teew yëpp nee na bàyyiwul kenn mi ngi leen di sant nee na nag dafa baaxoo du ñu daje ak mbooloo ba dem te bàyyeewuñ leen dara la ñu leen di bàyyee nag mooy ñu fàttali jéem a xam Serigne Touba bu ñu waxee jéem a xam Serigne Touba nag jéemuñ koo xam ci dëgg-dëgg jëmmam ja waaye dañu jéem a xam lam ñu fi bàyyil ci am njàngaleem ba mën caa jaar te loo ci wax rek mu doy ñu mën ko yóbbuloo ndax Serigne Touba bu dee murid yi la ñun murid yi dañoo wax lu leer idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay su qasada loolu leer na benn bëgg-bëgg benn objectif moom la murid bi di am mooy bëgg yàlla mooy ngërëmul yàlla
murit su dee lekk gi sax ngërëmul yàlla la ci wut lu mu mën a def da ca war a yéene am positif boo xam ni lu mu def rek ngërëmul yàlla la ci sàkk wërta bëgg dara ngir neen dafa war a Sëñ Tuubaa dafa indi jaamu yàlla gu set goo xam ni jaamu yàlla ngir bëgg yàlla moo koy tax a jóg li mu waxal boppam ni walam azal a'buduhu ta'zima jaamu yàlla ngir màggal yàlla nga xam ne doo jaamu yàlla ngir bëgg dara bëgg àjjana ma ragal sawara waaye jaamu yàlla ngir màggal yàlla moo tax mu ni haddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi alhaada summa rujuhuhu ila almu'tadi qabla wusulihi kal irtitaadi kon jaaruwaay boobu murid bi su demee ba di yitteem jëpp di lekk naan tëdd nelaw jaxasoo na xam ni yitte jëm waroon a am dëgg wàcc na ko waaye bëgg yàlla ak uti ko iraadatu loolu moo war a nekk yitteem mooy mu sax ci ibaada mooy jaamu yàlla yi di jaamu yàlla waaye la jiitu ibaada nag mooy ubudiyya mooy nga yëg ni yàllaa la moom loolu boo ko defee fi mu ne da ngay am noppalu maanaam da ngay am noflaayu adduna ak alaxira liy njëkk ci yow mooy boo yëgee ni yàllaa la moom rek fi mu ne noppalu nga waaye nag ibaada te mooy jaamu yàlla goo xam ne li yàlla digle lépp da nga koy def la mu tere nga bàyyi ko sa kem kattan bu ko defee di nga mën a yaakaar njariñal suñ borom ëllëg ak fii ñu nekk waaye mën ngaa yaakaar itam ngërëmul yàlla ci mboolem jaamu yàlla yooyu ngay wax. li ma doon wax léegi nag ni Serigne Touba daa wax ni képp koo xam ni da nga may natt ci histoire ña fi jaaroon ngir bëgg maa xam nee na yaa may gën a umpale ci àdduna bi ndax nee na man sama histoire kenn mësu koo nettali amul benn histoire bu mas a nettali histoire bu mel ni sama histoire xustu ayaatan laa tura li xayri mujizatan sama dund kenn mësu koo rencontré kenn mësu koo nettali amul waxaat ni sama maqaama fàddu na kudul yàlla ak yonente bi xaabat maqaami ya an siwal baaxil karim wa innani abdun qadimun laa yarim noonu ko yàlla defee loolu nag ca la waxee ni yàlla ci boppam moo def képp ku am tomb bu wilaaya ci suñ borom xam nga ni man kiimaan laa ci biir kiimaani suñ borom baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya teg ca ni yàlla bind na ca lawhul mahfuus wet ga nga xam ni lu mu ca bind dootu ko fa far te mooy ummul kutub te alxuraan fa la nekk nee na wet googa la yàlla dem bind fa ni jiital naa la yow Serigne Touba ku dul man yàlla yaa jiitu ci kanam jaam ñëpp kataballaahu tabaraka wa taala min al lawhil mahfuusi bila maawin abadan anna katiba haadihi lhurufi qaddamahu rabbuhu ala jamihi alaalamin dani boroomam bind na ca lawhul mahfuus wet ga nga xam ne lu mu fa bind dootu ko far ni Serigne Touba jiital naa la ci kanam mbindeef yëpp jinne yeeg malaayika yeeg nit ña ci am mu teg ca ni maddaliyal badiu maa lam yusbaqi li mislihi wa qaala li abdi isbiqi yàlla mi al badi nga xam ne moo dàkk sàkk ñëpp di aji sàkk ji nga xam ne lu mu sàkk mu rafet moom yàlla moomu moo def man Sëñ Touba ma ñàkk morom aw ma morom loolu nee na yàlla ci boppam moo ko def kon lii murid di wax ni Sëñ Touba amul morom loolu Sëñ Touba moo ko waxal boppam ndax moo ni maddaliyal badiu maa lam yusbaqi li mislihi yemul ci loolu mu wax ni yoolu képp ku nar a jariñu ëllëg yàlla jox na ma ko maa la war a jariñ ndax ajru alladi maa indahu laa yanfadu wa salali wa ma tarahu nafadu lépp lu nit di xemmim adduna ak alaxira di ko bëgg yàlla jox na ma ko ataytanil jamia doona sale bi wali taqodu sun la waqta talabi njariñal mindeef yëpp muy malaaka ak jinneeg nit yàlla teg na ko ci sama loxo ku dul yàlla maa lay jariñ kon nafaani wa bee yan fawul wara wax ni yéen nit ñëpp maa ngi leen di wax ni yàlla moo leen digal ngeen daw gaaw ñëw ci man ndax man maay laquwaay bi maay rawwaay bi na ngeen xam ni amarani rabbi bi an usarria bi annani malaadun wa maljahun wa mafsaun fa man arada al xayra fii kiltay daareni falyalus bii man Sëñ Touba maay laquwaay bi maay rawwaay bi ndax njariñal adduna ak alaxira yàlla jox na ma ko yëmul ci loolu sëñ bi wax ni kon mboolem lu ñuy bëgg adduna ak alaxira yàlla jox na ko Sëñ Touba kon nag loolu dañoo war a jural ñu xam ne ñun amuñu lu ñuy jéggaani fenn bëgguñu dara faneen bëgguñu lenn lu dul yëfi Sëñ Touba ñun yëfi Sëñ Touba lañ bëgg ndax dafa wax ni ataaniyallaahu baabahu wala yamurru bil baabi illa bi machiati buntub yàlla ba yàlla jox na ma ko te kenn du ci dugg lu sama ndigal waxe Sëñ Touba nag dafa wax ni sama wax june ma nga sax ca lawhul mahfuus naqlii minal lawhil mahfuudi abada dafa wax ni
yanqalu xattiya min allawhi wa min qalamihi wa fi urufi lam amin sama wax jëpp maa ngi koy jëlee ca lawhul mahfuus di ko sotti ci samay xalima di ko bind ci samay kayit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. amiin Mbacke. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum. amiin Mbacke. ولا من له ما في السماوات وما في الارض من بك من بك ما بين ايديهم ما خلفهم نبني خالي يولا من بك الا بما شاء امين ولا يعود حيثهما وهو العزيز من بك ليغفر لك الله من بك ما تاخذ وينصرك الله وينصرك الله طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رزقا طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رزقا طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رزقا yal na yàlla guddal suñuy fan wéeral suñuy yaram ñu jub boole nag tawfeex jaay na bi musta jërë na lool jërëjëf sant na ñëpp kenn ku ne joxal ki nga dina loxo nga ree ko mu ree la nga ne ko baal ma